bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñuy siyaare mbokk yëpp ci waa Guédé TV ak ñu koy topp ñëpp ñuy déglu ak ñuy seetaan leen ndokkeel ci fukki fan yu tëdd yu mag yi nga xam te moom lañ dugg fukki fan yi nag doy na ko ak màgg suñu borom subhanahu wa taala waat ci ndax yàlla du waat ci lu mu fonk kon bu waatee ci fukki fan yi waataat ci fajaruk iid gi waataat ci yow mu arafa waataat ci yow mu tarwiya loolu li muy firndeel mooy suñu borom kon fonk na fukki fan yi mujj fukki fan njëkk yi ci weeru Dul Hijja moo tax mu ne wal fajri wa layaalin ashrin wa shaf'i wal watri yooyu yëpp ci fukki fan yooyu moo tax mu koy wax kon dafa màgg lool moo tax yonent bi alayhi salaam wax ci xadis boo xam te ne bu wér la mu ci saxiixayni mu wax ni amut ay fan yoo xam te ne def lu baax gën caa ëpp tuyaaba fukki fan yu njëkk yi ci weeru Dul Hijja muy li tàmbalee tey jëm fii ba tabaski ndaxte moo tax sax ngir màgg suñu borom def aj muy ci fukki fan yooyu ndax aj moom suñu borom dafa gërëm di ko nangu ci jaam bi koy def muy benn yoon farata ba yoon ci adduna moo tax mu tànn bis yi gën ci bis yi mu def ko ci moo tax borom xam ne guddi yi gën ci guddi adduna bi yëpp mooy guddi fukki fan yu mujj ci weeru koor waaye bëccëg yi gën nag ci bëccëg yëpp mooy fukki fan yu njëkk ci weeru Dul Hijja waaye boo seetlu aay ba suñu borom wala yaalin la wax dafa def tudde guddi te fekk bëccëg la ci jublu arab mooy waxee noonu léeg-léeg mu ni guddi fekk bëccëg la ci jublu arab dafa jëfandikoo loolu ci lu bare bari kon nag ay guddi la yoo xam ay bëccëg la yoo xam te nii jaamu ci yàlla yemut ak jaamu yàlla ci benn jamono jaamu yàlla yi nag moo xam koor la yonent bi sallam daan na ko woor Aïcha neen yonent bi sallam daan na ko woor mook Xafsa nettali nañ loolu am nañ benn riwaaya bu jóge ci Sayyidina Aïcha mu wax ni yonent bi daawu ko woor waaye loolu lam ci jublu mooy bu fekkee day aj moo tax borom xam wax ni kuy aj moom mën nga ko bañ a woor bu fekkee attanoo ko mën nga ko bañ a woor waaye bu fekkee attanoo ko nag moom mën ngaa woor juróom-ñeenti fan yëpp moom ba mu des bisu iid bi ndax bisu iid ko dafa araam bu fekkee attan nga ko waaye bu fekkee attanoo ko nag moom la gën mooy nga bañ koo woor kon loolu mooy li ci wér kon bu ñu waxee rek itlaax ni maam sunnaan lañ ku woor fukki fan yi ba mu des wala ku woor arafa ba mu des kuy aj moo kii aj te amul kàttan gum ko mëne waaye boo amee kàttan gum ko mëne moom wàññiwul dara mu woor ko donte ne ñàkk ngaa woor mooy li gën a fës ci wax yonent bi alayhi salaam ndax dafa yëkkati woon koor ci ki nga xam te ni mi ngi aj ca ragaloon rek mu nekk ñàkk kàttan tax mu dindi woon ko ci moom boo amee kàttan man nag waaye ba mu kàttan nag moom wala mu sonn dañ koy dindi ci moom kon daal bisu arafa ak bis yi gën a màgg ci kaw suuf la nekk woor bisu arafa nag moom maam tuyaabaam kenn xamul nu mu toll ndax yonent bi alayhi salaam wax ni tuyaabaam mi ngi tolloo ak maanaam suñu borom dina ki ko woor dina ko jégal bàkkaar at mi weesu ak at mi jëm moo tax lenn ci borom xam ku mel Cheikh Mouhamed Hassan Dado day wax ne ki woor yow mu arafa suñu borom da ko garanté li ko déwén dina la fekk nee na ki ko woor suñu borom da ko garanté li ko déwén dina la fekk ndax suñu borom mooy naa ko jégal bàkkaar yi mi def déwén kon day wane na ko fekk kon day tax a gudd fan kon nee na bu fekkee fekk lu feet suñu borom dana la bidal tuyaabay comme fi fekk kon woor bi su arafa kon bis bu màgg la bu rëy bokk na ci màggaayu bis bi am na ahadis yu wér yoo xam ne ci sunan yonent bi alayhi salaam nett ni yàlla ci bis boobu day wàcc ba ci asamaan si gën a suufe di wax malaaka yi naan leen xool leen sama jaam yi niñ mel xool leen sama jaam yi ni ñuy def niñ may toppee niñ may jaamoo yéen malaaka yi seede leen ni maanaam jéggal naa sama jaam yi moo tax yonent bi salaam nee na maari a iblisu aksara kaabatan fii ay yawmin misla yawmi arafa aw kama qaala alayhi salaam nee na gisee sut iblis mu ëpp naqar ci benn bis bu gën a ëpp naqar li muy am naqar ci bisu arafa li kasratil maghfurina fiihi ngir bariku ñu ciy jéggal bariku ñu bari ci bis boobu kon suñu borom da ciy jéggal ñu bare ci bisu boobu ñi aji woon ak ñi ajul ñëpp te woor ko suñu borom dañ di jéggal bàkkaar yi at mi weesu woon ak at mi nga xam te ne mooy ñëw wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh